askan wi maa ngi ni Cheikh ku si nekk rek ma dula jox sa wàccuwaay mu mel ni Cheikh Bara defati na maninam Cheikh Bara ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye defati na maninam wallaay leeral na la bëri de ma ne ko Cheikh Bara leeral na la bëri man de xaw moo ne mbir mi depuis le 7 juin leen bindoon affaire bi si journal bi ñu wax journal bi ñu ko jëlee ñu xam ne peut-être mensonge boobu du yàlla te période boobu ñu ngi seet lañ jàppee Ousmane Sonko ba téye que ne da sàcc téléphone waaw loolu ba amee kañ si moom le 7 juin ba doon dëgg na gër ni caaf xam na waaye ngeen xam ne ginnaaw bi ngeen xamee ne loolu du dëgg ngeen ne neen xool leneen ngeen fexe ba téye que si jëlum téléphone boobu fekk ne lii am na la leen ko tere sulli boobu mooy comme la ma wax rek dëgg moom dañ tellu si période baa xamante ne dëgg moo taxaw fu mu nekk ni dëgg moo taxaw moo tax démb si sama vidéo maa ngi naan préparé leen ngeen jëli seen carte d'identité te xam ne ne Ousmane Sonko yàlla koy jox ndam day am ndam Ousmane Sonko le 12 day am ndam dina leen jaaxal nag ñu bëri non man nag Ousmane Sonko le 12 day am ndam dem leen jëli seen carte d'identité continuer leen parrainage bi ndaxte dese nañu ay fan le 11 day jeex loolu daal la ma amoon ne naa leen ko fàttali la gën a félicité Cheikh Bara suñu koboy bi waaye koboy tiire nga de lay la ay Cheikh Bara mi waa baax na mbay laay